lu tax ñu bëggoon a rey l'ex-président américain Donald Trump teel lañ ko def balu fetel mu surux ci nopp bi jàll ci ginnaaw mu nekk benn chaîne boo xamante ne biñ ko wanee kanam gi dafa taq ripp ak deret. And look what happened to our country. Probably 20 million people. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that's said, take a look at what happened. dëgg-dëgg nag lan moo waral moom Donald Trump mu nekk menace ci jamono ji américains yi naka jekk dañ leen di bàkkee ci wàllum sécurité ci wàllum armement naka la sécurité bi cuune ba yii ni xeetu situation mën a am mu nekk benn événement boo xamante ne nag dafa def bouleversement mondial réaction yi di jóge fu nekk ba ci sax suñu président bi muy Diomaye ci vidéo bi laa lay expliquer tout li nga xamante ne moo xew donte ne bëggoon naa ci njëkk a wax mais xaar pour gën a mën a am information yu gën a précis. fii nag première question bi may répondre mooy américains yi niñ leen di gisee ci film yi ñuy garaawlu ak dispositif de sécurité yu am solo yi nga xamante ne am nañ ko naka lañ mën a cuunee ba ñu ne curux ab balu fetel ci nopp Donald Trump. accident bi mi ngi am exactement le 13 juillet bi nga xamante ne moom la ñu weesu plus précisément ci estu Amérique ci ay camp yu nekk ci makkaan bi di wuyoo ci turu Bel-Air mu nekk plus précisément ci Pennsylvanie bu fekkee ne xayma nañ makkaan bi nga xamante ne waa ji tiire foofu la nekkoon ak fi Donald Trump nekk mi ngi toll ci 130 mètres 5 secondes avant muy tiire nag takk der yi repéré nañ ko mais ci jamono jooju dafa fekkoon mu xaw a trop tard mais nag mbooloo mi nga xamante ne ñoo teewoon foofu est-ce que gis nañ waa ji doon tiire si wala non am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ne gis nañ ko ba commencé di avertir takk der ya fa nekkoon mais nag niñ ko xamee ci moment de meeting bu fekkee ne leader bi day wax kenn du concentré wu ci leneen lu dul li leader bi di expliquer beneen bi nga xamante ne moo ci topp itamit muy bâtiment bi nga xamante ne foofu la waa ji doon tiire nekk dinaa la wax turam après bokkutoon ci périmètre de sécurité bi ci fajaru dimanche le 14 juillet hélicoptère FBI ñi ngi doon wër makkaan bi di filmer ak di caméra pour comprendre dëgg-dëgg lan moo xewoon ci boobu noonu situation beneen question bi itamit muy ñan ñoo encadré woon boobu noonu meeting ñi ko encadré woon mooy secret service ñu nekk ay agent fédéral yoo xamante ne ñooy protéger le président de la république bu Amérique ci boppam même ex-président yi ak entourage yi nga xamante ne ñoo leen di wër c'est-à-dire les personnalités importantes yi nga xamante ne dañoo sës gouvernement bi ñoom agent yooyu buñ leen xayma wax nañ ne toll nañ ci 8300 ñu am ci lu toll ci 136 bureaux buñ ñu séddalikoo ci zone Amérique bi bu fekkee ni budget annuel bi nga xamante ne moom lañ leen di daggal nag xayma nañ ko mu toll ci 3 milliards d'euros ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi koy tiire nag ay garde corps am ñoo sécuriser woon zone boobu mais aussi amoon na ci yeneen contre sniper c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñooy nekk ci kaw bâtiment yi yor fetel yu gudd yooyu nga xamante ne bu ñu xoolee mën nañoo gis distance bu sori pour mën a tirer. ci saa si tembere ci la xam ne am na mbir mu xew ci jamono jooju nag dama dégg ab coow ginnaaw loolu itamit ma dégg ay sox ma xam ci saa si yëg itamit ne am na as bal boo xamante ne jaar na ci sama nopp yi bi loolu amee ma tàmbalee di nàcc ci jamono jooju tembare nag ci laa xam ne mbir am na. lii mu nekk ay déclaration yoo xamante ne bi mbir yi amee ba ñu teg ci ay waxtu moom Donald Trump moo ko publier mais dëgg-dëgg globalement lan moo xew lan mooy situation bi xewoon exactement ci jamono jooju am na ñu wax ne moment boobu tembare am na ñuy wax naan Donald Trump sëggal parce que ki doon tiire donte na sori na mais Trump aussi am na ñu nekkoon ci ginnaawam ñu wax ne am na ñu ko doon wax naan baissez-vous c'est-à-dire wàccal mais nag ci kàllaamay anglais bi nga xamante ne loolu am na nag fii li ko may sens mooy ni mu tourné bopp bi mais bu fekkoon dafa resté fixe daanaka foofu mën naa ne njaaxum dafay xew parce que bopp bi danaan tëll ci bopp bi te bu boobaa
mën na jeex. Bi nga xamante ne loolu am na agent de sécurité yi ñëw commencé song ko comme ni nga xamante ne noonu la ko protocole d'entraînement bi waxee, c'est-à-dire dañ koy couvrir ensemble yóbbu ko dugal ko ci oto bi pour rawale ko. Mais nag loolu nekkul ne ñëpp ñoo koy def, dafa am ñoo xamante ne spécialement ñoo koy protéger, am ñoo xamante ne dañoo war a protéger périmètre bi nga xamante ne foofu la nekk, rax ci doole aussi di recherche cible bi nga xamante ne moo ko bëggoon a faat. Ci jamono jooju moom monsieur Trump mi ngi sëgg ci suuf, agent yi daal di koy wër, mais nag am na ci yeneen takk der wala yeneen agent yoo xamante ne ñi ngi doon tirer. Ñuy dégg ay soxi bali fetel bi nga xamante ne siggi na nag dafa def benn geste boo xamante ne mën naa koo tuddee geste politique, rax ci doolu aussi mu nar a nekk geste historique parce que dafa yëkkati loxo bi li mu doon wax mooy fight c'est-à-dire battez-vous xeex leen. rax ci doole itamit ci jamono jooju bi ñu xoolee kanam gi li nga xamante ne moom lañ fa gis muy deret juy wal. Man Donald Trump waruma woon a nekk fii sax di wax, heure bi daa waroon a fekk sax ma faatu. Mbir mu ma mënta gëm la, mbir mu yéeme. Xanaa mën naa am mu nekk dama am chance wala suñu borom moo ma defal tawféex. Ñu bari sax ñi ngi wax naan ndimbalu yàlla mi ngi ci. Moo waral itamit ci jamono ji ma nekk fi ba tey. Ñu bari sax ñi ngi wax naan photo bi mooy photo bi gën a yéeme boo xamante ne mosuñu koo gis. Wax nañ dëgg nag, waaw ndax faatuwuma. léeg-léeg faaw nga faatu ngir am ay photo yoo xamante ne yu des ci xel yi lay doon. mu nekk ay déclaration yoo xamante ne Donald Trump mi ngi ko def ak New York Post. fii nag dinaa defaat arrière tuuti pour ñu décortiquer dëgg-dëgg chaîne bi lan moo waral dëgg-dëgg Donald Trump tourné bopp bi ak exactement ci jamono ji nga xamante ne mi ngi tourné bopp bi lan moo waral mu tourné bopp bi. bu fekkee ne jël nañ ci journal bi nga xamante ne moo di The New York Times, wax na ni jamono ji nga xamante ne Donald Trump mi ngi exprimé wu ci jamono jooju daf doon wax ci immigration illégale yi nga xamante ne dañuy dugg ci réew ma. ci wëtam nag ci direction bi mu doon xool dafa am benn tableau boo xamante ne moo fa nekkoon, am ay image yoo xamante ne dafay wane immigration illégale yooyu noonu. bi nga xamante ne mi ngi wax pour wax ji gën a mën a ànd ak image boobu, loolu moo waral mu tourné bopp bi ngir mën a jàkkaarloo directement ak image bi. ci jamono jooju tembare bi muy tourné bopp bi rek ci la bal bi ñëw daal di dugg ci nopp bi, mais bu fekkoon dafa resté fixé fa mu fixé comme waa ji ni nga xamante ne noonu la ko natte woon, bal bi ci bopp bi ci boppam lay dugg. gàngooru nit googu noonu di dugg si muy nataal boobu noonu moo sauvé sama dund. lii mooy kàddu yi nga xamante ne moom la Donald Trump wax Ronny Jackson mu nekk ancien médecin bi nga xamante ne moo doon faj ci Maison Blanche. dëgg-dëgg nag waa ji nga xamante ne moo tiire Donald Trump mooy kan, ak est-ce que moom kese moo agir wala dafa am ñeneen ñoo xamante ne ñoo làqatu ci ginnaawam. ngóor si nga xamante ne moo ko tiire mi ngi wuyoo ci turu Thomas Matthew Crooks, mi ngi am ci lu toll ci 20 ans, c'est-à-dire ñaar fukki at. bu fekkee ne jël nañ ci FBI wax nañ ne am na ay explosifs yoo xamante ne fekk nañ ko ci këram, c'est-à-dire ay mbell. bu fekkee ne jël nañ ci témoins yi nga xamante ne ñoo ko xam nag, li ñu wax mooy dafa nekk benn jeune boo xamante ne bu sedd la, xamewuñ ko itamit muy jëfandikoo yoo xamante ne dafay wëlbati xelam, c'est-à-dire nekkul jeune boo xamante ne dañ koo xamee lu jëm ci wàllum perturbation. ba tey itamit bu fekkee ne jël nañ ci FBI li nga xamante ne moom lañ gisagum ci enquête yi muy gone si amul kenn koo xamante ne moo nekk ci ginnaawam. donte ne itamit bokkuñu ay gis-gis waaye nag nekkuñu ay noon, ñun ay naataango lañ, ñun ay naataango américain lañ, dañoo war a booloo nekk benn. lii mu nekk déclaration yi nga xamante ne
l'actuel président Joe Biden moo ko def mais exactement nag ana ñan la ñuy joxoñ baaram ci biini situation dëgg-dëgg ñan lañ ciy joxoñ baaram bu fekkee ne jël nañ ci plateforme bii di wuyoo ci Truth Social bi nga xamante ne Donald Trump bu ci boppam moo ko lancé léeg-léeg mu fay jàllale yenn déclaration yoo xamante ne daf koy def am na ci ñenn ñoo xamante ne hésité wuñ benn yoon di accuser ki nga xamante ne moo di Joe Biden li nga xamante ne moo ko wax muy Joe Biden dafa fësal ay kàddu bu fekkee ne jël nañ ci kër taskatu xibaar bii di wuyoo ci turu Politico li nga xamante ne moom la wax nag mooy mettre Trump dans le viseur lii ay kàddu yu tubaab la mu wax ko ci anglais ñu traduire ko ci français dëgg-dëgg nag lan lay tekki ci wolof. Mettre quelqu'un dans le viseur signifie surveiller quelqu'un attentivement, c'est-à-dire ma gën ko wolofal li muy tekki mooy ñu surveiller nit ki, c'est-à-dire ñu ne ko xujj li wolof naan teg ko bët te bu ko wàcc, maanaam ñu teg ko bët duñu ko wàcc benn yoon ci bépp geste boo xamante ne daf koy def wala bépp kàddu boo xamante ne daf koy génne ci gémmiñam. mu nekk na benn kàddu boo xamante ne nag mën nañ ko utiliser ci contexte professionnel, c'est-à-dire bu fekkee ne ay nit dañuy liggéey, mais aussi mën nañ ko utiliser ci contexte boo xamante ne dafa jëm ci wàllum crime, c'est-à-dire ñu wax ne kenn dafa nekk koo xamante ne cible la comme ni ko góoree doon waxee ci un café avec effacé ko, c'est-à-dire mu nekk ay kàddu wala ay termes yoo xamante ne daanaka mun naa ne dafay am beneen signification boo xamante ne bu particulière. bu ma jëlee ci avocat bii di wuyoo ci turu Mike Davis, buñ ko xayma mu am ci lu toll ci 105,000 followers yoo xamante ne ñoo ko suivre ci plateforme Donald Trump bii di Truth. li mu wax mooy lii: gouvernement bi joxul Donald Trump protection bu yell bi nga xamante ne moo war ngir aar ko. yemul ci loolu aussi dafay woote lu jëm ci wàllu fitna jëmale ko ci jëmmam. bien sûr mu nekk benn déclaration boo xamante ne ci anglais la, mais duma ko mën a publier en français. lu ko mooy peut-être YouTube mën na wàññi vision vidéo bi. lim ci wax rek mooy Joe Biden joxul exactement Donald Trump protection bi nga xamante ne moo war ci moom ba ñu mën koo aar ci déplacement yi nga xamante ne daf koy def. fii nag ma def benn attention muy wax ji ki nga xamante ne moo ko wax muy koo xamante ne dafa far ci Donald Trump. bien sûr dans ce cas là mën nga koo téye ci benn poids. li tax mën ne la téye ko ci benn poids mooy bu fekkee ne dem nañ ci beneen côté bi, am na ñoo xamante ne dañoo wax ne Donald Trump ci boppam moo jéem a organiser affaire yi nii. boo ko defee mu nekk benn coow boo xamante ne turam dafay ñëwaat ci scène internationale bi pour mu mën a remporter élection yi nga xamante ne moo war a am ci weeru novembre. ba ma jëlee ci benn conseiller politique muy wuyoo ci tur Delimity Menholm, wax na ne lii lépp Donald Trump moo ko maquillé, c'est-à-dire mel ni kuy def affaire Hollywood xamu nañ la tudd noonu, c'est-à-dire affaire film, pour seulement mu créer loo xamante ni buzz lay doon. ñu naan dañ doon waaj a rey ex-président américain bi. bu ko defee critiques yi nga xamante ne moom lañ doon teg ci kawam dañ koy changer comme mu nekk benn soutien boo xamante ne mën naa ne élection yi dafay leer nañ ci moom. li tax loolu mooy bu fekkee ne dem nañ ci RMC jël na ay information yu bari yoo xamante ne ñu ngi koy diffuser ci plateforme bii nii di X Twitter. ci jamono jooju ñu wax ni dañoo gis benn, c'est-à-dire bi chaîne bi di am, dañoo gis benn ndaw su jigéen soo xamante ne dafa yor benn pancarte boo xamante ne dañ faa bind Biden, c'est-à-dire beneen parti bi. ginnaaw loolu itamit am na ci ñeneen ñoo xamante ne dañuy partager beneen femme boo xamante ne bi ñuy évacuer Donald Trump dafa mel ni ku xamul fu mu nekk, c'est-à-dire ni mu doon agir nekkul réaction boo xamante ne bu professionnel la, mais dafa nekk koo xamante ne peut-être ku doon xaw a jouer. bu ma ko gënee définir daal, parti bu ci nekk wala wàll bu ci nekk mi ngi am ay réaction ak gis-gis boo xamante ne moom la am ci bii ni situation. ginnaaw loolu itamit am na ci ay réaction yu bari yoo xamante ne am na ci àdduna bi. bu ma jëlee le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na ci ñi nga xamante ne aussi réagir nañ ci mbir mi. fi nga xamante ne foofu laay tëjee vidéo bi nag muy lii, ce n'est pas du tout la première fois ñu koy dégg ci histoire u États-Unis d'Amérique, c'est-à-dire ay présidents yoo xamante ne dañ leen di fexeel wala ay candidats yoo xamante ne dañ leen di fexeel ngir faat seen bakkan. ce n'est pas du tout
la première fois. ba mu la ko tënkalee am na lu toll ci ñeenti président yoo xamante ne ay américain lañ faat lañ leen def xatit ki nga xamante ne moo ci njëkk mooy le 16e président des États-Unis d'Amérique muy Abraham Lincoln ñi ngi ko faat ci atum 1865 ci Washington ci logement bi nga xamante ne moo nekk ci théâtre Ford. wax nañ ne benn acteur buy wuyoo ci turu John Wilkes Booth ci boppam moo ko faat ki ci topp moo di James Garfield mu nekkoon 20e président des États-Unis d'Amérique ñi ngi ko faat ci bésum le 2 juillet ci atum 1881 ci benn attaque boo xamante ne dañ koo def ci benn gaar ba mu nekkoon. ñu wax ne benn avocat bu doon wuyoo ci turu Charles Guiteau moo ko faatoon. keneen ki ci topp mi ngi doon wuyoo ci turu William Kinley ñi ngi ko faat ci bésub le 6 septembre 1901 ci jamono jooju mu doon recevoir ay gan defoon benn exposition ci wàllum pharmaceutique foofa lañ ko fekk daal di koy faat. bi nga xamante ne moo ci mujj te gën cee siiw mu amoon ci bésub le 22 novembre 1963 muy John Kennedy bi nga xamante ne moom lañ faatoon ci Dallas. bi nga xamante ne 12h30 jot na mu nekkoon ci benn limousine daanaka mën naa ne toog mu nekk limousine bu taaru oto bi di daw mu nekk ci biir foule bi ci jamono jooju lañ tàmbali di dégg ay soxi bali fetel bi nga xamante ne 13h jot na maanaam ci waxtu 1h ñu déclaré que ni président bi génn na àdduna. Lee Harvey Oswald wax nañ ne moo ko faat mu nekkoon benn commandant marin boo xamante ne dafa bokkoon ci Union soviétique mais nag bi nga xamante ne def nañu ay enquête ba yegsi ci atum 1964 li ñu gisoon mooy dafa agir seul c'est-à-dire amul ku nekkoon ci ginnaawam. pour ñu def bilan ci dëgg-dëgg li nga xamante ne moo xew bu ñu jëlee ci la directrice du Secret Service muy wuyoo ci turu Kimberly Charlotte lii la wax ci tentative d'assassinat bi nga xamante ne moo am jëm ci Donald Trump. les Secret Service ñi ngi liggéey ak agent fédéral yi rawatina itamit takk der yi nga xamante ne ñoo nekk ci màkkaan bi mbir yi amee ñi ngi liggéey ñun ñëpp ngir comprendre dëgg-dëgg li nga xamante ne moo xew ak dëgg-dëgg lan moo ko waral rawatina itamit ñu fexe ba mbir yi mel ni dootul amati benn yoon. ginnaaw bi ñu tiiree nag am na ci koo xamante ne ñàkk na bakkanam muy wuyoo ci turu Corey Comparator am na ci ñeneen ñaar ñoo xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu ginnaaw loolu itamit lancé nañu benn cagnotte ci plateforme bii di wuyoo ci turu GoFundMe bu ñu jëlee ci BFM TV wax na ne ci cagnotte boobu noonu dajale nañ ci lu ëpp 3,6 millions de dollars mu nekk xaalis boo xamante ne dañ koy jëmale ci ñi jële ay gaañu ci mbir mi. ginnaaw loolu itamit Kimberly Charlotte mi nga xamante ne moo nekk la directrice du Secret Service parlement bu États-Unis d'Amérique itamit ñi ngi koy xaar ngir fas yéene ko poser ay question dëgg-dëgg pour comprendre xaqiiqatan lan moo waral jëye juni mel. lii nag dafa nekk benn situation boo xamante ne yàgg nañ di ko gis ci les États-Unis d'Amérique c'est-à-dire mu nekk benn terrain politique boo xamante ne peut-être bu fekkoon dañuy jàmmarloo ci wàllum discours wala ci wàllum projet wala ci wàllum programme politique mais léeg-léeg bu fekkee ne da nga nekk cible rawatina aussi nga nar a yàq seen ay intérêt peut-être nag réaction yi mën na di jóge fu nekk mais nag Donald Trump daanaka mën naa wax ne ñi ko contre ñu nekk ay chef de l'État lu bari la ci àdduna bi c'est-à-dire bu fekkee ne jël nañu OTAN bokk na ci li nga xamante ne moom la ñu wax mooy moom bu fekkee ne nekk na président Amérique dafay génn ndax moom li mu wax mooy Amérique mënut a jël ay milliards di ko financer pour di protéger yeneen réew ku bëgg protection da ngay dem nga lijjanti ko la protéger mais nekkul Amérique mooy protéger yeneen réew yu Europe. lii dafay nekk menace te bu fekkee ne Amérique dafay génn ci OTAN réewu Europe yu ci bari daanaka mën naa ne ci wàllu armement bu leen Russie sëqatee rek daanaka mën naa ne dañuy nekk ci ay problème rax ci doole aussi Russie dafa allié ak Corée du Nord ku ko xam ko ci wàllum ay armement yu demee noonu rax ci doole aussi mu jege lool réew bi nga xamante ne moo di Chine kon bu fekkee ne Donald Trump dafay ñëw Amérique génn ci OTAN lii dafay nekk benn problème beneen bi ci topp itamit muy guerre bi nga xamante ne moo am Ukraine bokk na ci ay mébétam mooy bu ñu ko falee guerre boobu dafay dakk complètement
fii aussi ma gën a préciser que ne Ukraine li nga xamante ne moom lay utiliser di ko xeexee moo xam wàll arme wala li nga xamante ne moom lay dundalee soldats yi nekk ci terrain bi nekkul xaalis buy bàyyikoo ci réewam déedéet occidentaux yi ci boppam ñoo koy fournir ay milliards wala ay armes pour mu mën a jàkkaarloo ak Russie te mën naa ne guerre bi nii Russie daf koy utiliser pour mën a wàññi doole yi Amérique c'est-à-dire milliards yu mu war a yóbbu pour financer ay armes wala yeneen ak yeneen mu financer ko ci Ukraine moom mënta yëngal sax Russie occidentaux yu aussi am njort boobu muy bu fekkee ni Russie nekk na ci guerre du mën a financer peut-être ay armam wala peut-être lu jëm ci wàllu bombe yi nga xamante ne daf koy def c'est-à-dire Ukraine dafa mel ni benn bokkul boo xamante ne dañ koo teg ci digg bi kenn ku nekk di xëcc say intérêt mu jëm ci sa wet parce que wax dëgg fa yàlla doole ji nga xamante ne Russie am na ko bu ko neexoon guerre bi daanaka mën naa ne fi mu toll nii du ko toll kon mën naa ne aspect yu ndaw yi nga xamante ne moom laa expliqué nii rek déjà moom Donald Trump dafay nekk benn cible mais nag pour ñu mën a andi ay conclusion yu gën a yaatu faaw ñu xaar ba xam fan la enquête bi di mujjee incha allah mu nekkoon benn vidéo boo xamante ne dama ñëw spécialement pour relater fait yi nga xamante ne moo am ci bii nii situation je ne sais pas aussi lan moo ci sa xalaat donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo boo xamante ne mooy gën a yaatu merci beaucoup à toi.